bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki kippaango jàng wolof benn noo ngi leen di nuyu di leen siyaara nu war a ànd ci jotaay boo xam ne jotaay bu am solo lay doon bu soobee yàlla lépp jëm ci alquran nu di ko ànd nag sunu mbokk sëriñ Ibrahima Dia duñu ci sori sëriñ Ibrahima dañ lay bàyyi nga aajar sa bopp incha allah ba mbokk yi gën laa xam incha allah rabbi kon bismillah mën ngaa nuyoo te aajar sa bopp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen nemmiku di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Aliou Badara mu tegal ñi ko ci loxo yi mboolem ñi nekk ci kippaango gi di ko sant bu baax ci dalal gi di ci am mbégte di wax ne nun Ibrahima Dia jàngalekatu alquranul karim dëkk fii ci Touba Aliya mooy wax ak yéen. jërëjëf Sëriñ Aliou Badara mbind moomu may bind ci waxeenu wolof di jëfandikoo ay waati wolof yu cosaane sax kay da ciy am dëgg la nun tàbbi woon nañ ci loxo yi banqaas bi di wax mooy wolof ak xamle jàng nañ ñetti jàngu yëpp te daa mel ni njàng mu njëkk ma nga xam ne day yàgg boole ci nu door a def ay nattu wala ak kàtte ci njàng moom lañ jàng wax dëgg yàlla amoon ay jàngalekat yu xereñ soxna Moomi Jóob jàngalekat bu xereñ la te laa biir jàpp naa ne mu ngi ci barab bi moo nu jàng benn suñ Mamour Fall nekk Mali moo ñu jàngu ñaar noonu lañ def ba jàngu ñett ba jeexal ko tàkk ba wax dëgg yàlla bind yëpp dañ koo jàng dañ koo joxoon yitte lool ba naan la lool takk yeeg yëpp kon jëmmi mbindiin wu set moom ci banqaas yi lañ ko jàngee muy wax xëy na nag jëmmi dégg wolof nii ci li nit kiy jàng ci wax nii bu fekkutoon mu xereñ ci wolof wala mu doon ko dégg wolof du tax mu àgg ci fenn fi am na ñoo xam ne jàngun aw bindiin ba seenum bind set waaye terewut wolof yu gànjor yu set wecc la ñuy wax yu cosaane yu xóot loolu nag dama yaakaar ne li koy sabab mooy suñ cosaan mooy jolof lañ jolof lanu de waaye Saalum daanaka suñu dund li ci ëpp foofu lañ ko def gannaaw gi nu dikk fii ci Bawal xaw fee yàgg njaxas yooyu nag day yóbbee nit ki mu am lu mu fàggoo ci barab bu ne loolu moo koy dimbale te bul fàtte ne wolof Saalum moom am na ci ab pàcc bu leer xam nañ ne Saalum moom bu ñu wax wolof lu ci bari foofa la des lu ci baree bari ci li tax ñu wolof dëgg-dëgg maanaam Saalum la teg tànkam looloo waral xëy na li ñu ci xam lépp lu nu daa làkk la fekkoon ko suñuy bàyyi di ko làkk gox yenn nekkoon di làkk waat yooyu xeeti jumtukaay yi ni ñu leen di wooxe ak yeneen yi yëpp loolu rek xëy na moo waral loolu mooy xëy na doon dund ci barab boo xam ne làkk wolof xam nga bul fàtte ne noo gën a soree di dund ci gox yoo xamante ni bii amut ak lëkkaloo ak taax yi ci ngay gën a soree di làkk wolof di ci rax ay waate yeneen làkk comme ni mu amee ci taax yi moom day yomb loolu nit ki ci waxin tubaabe daal wala làkk tubaab bi tasaaroo gi mu fi tasaaroo mooy waral day yomb nit ki di làkk di ko ci dugalaale ci ay waxam waaye noo gën a soree rek noo gën a nekkee ci gox yu gën a sore boo xam daa làmboo ak àlle rek maanaam di gën a mucc ci làkk saw làkk di gën a ñoŋ saw làkk wolof yi di gën a ñoŋ daal waaw day gën a ñoŋ waaw Seydina Ali
mënees naa lim ku mel ni Mouhamadul Mujtaba Diallo jël na toogu bu njëkk bi ca Tanzanie jëlaat ko ca Malaisie. soxna Ndey Jaara Ngom jël ñetteelu toogu ca Malaisie. soxna Maymuna Lo jël ñaareelu toogu ca Dubai. Alxaaji Sa jël ñaareelu toogu ca Dubai. soxna Ndati Siise jël toogu bu njëkk bi ca Dubai. Moustapha Sall ca Dubai jël ñeenteelu toogu. soxna Ndey Xadi Daraame jël juróom-benneelu toogu ca Dubai ba tey. soxna Ndey Zeynabu Ngom jël juróom-ñetteelu toogu ca Dubai ba tey. loolu mooy li gën a ràññiku ci ay ndaw yi Sénégal yoo xam ne dañoo dem ci jongante alquran je ca bitim réew ràññiku fa. loolu ñooñu lañ ci mën a tudd ngir bañ a guddal. xale yooyu di génn naka lañu leen di tànnee. loolu ni nu leen di tànnee mooy xale yi ràññeeku ci jongante yi amee ci biir réew mi tànn ba ci ñooñu lay tàbbi. waaye tànnub ki war a teewal Sénégal te bitim réew léeg-léeg day aju ci ñey amal jongante ci bitim réew kan lañ tal kañ ci kan lañu jaarale seen càkkutéefu ku teewal Sénégal. càkkutéef li bu ñu koy yónnee ñoom waa jongante ba ci bitim réew maanaam loxo ya muy jaar day doon lu am jeexit lool ci kan mooy teewal réew mi. waaw nga xam ne bu fekkee yàlla def na mu jaaree ci loxoy mbootaay gi lëkkale mbootaay yi yëngu ci alquran ci Sénégal. mbootaay googu yi ñi koy tudde al ittihad daa amul lëkkaloo ak Sénico mii muy Sénico bu Alxaaji Abdoulaye Dia. léegi nag bu yàlla dogalee càkkutéefu réew ma ci bitim réew ci ki war a teewal réew mi bu jaaree ci loxo ñii ma la wax bu baax moom xam nga ne xale yi ràññi ko woon ci jongante Sénico bi tànn ba ci ñooñu lay dellu. ñooñu nag bu boobaa dañ leen di dajalewaat duñu wax rek ne diw sàngam moo jiitu woon waaye déedéet dañ leen di woowaat dajalewaat leen ngir dañu bëgg jamono bii ñi tànn ñu yóbbu ko gën a am waajtaay wu jekk. buñ leen dajalee defal leen ab natt rek danañ xam jamono ji kan moo ëpp waajtaay ak kan moo ëpp ak jekk bu boobaa kooku mooy teew. càkkutéefu waa jongante ba ci bitim réew bu jaaree ci yeneen loxo nag ci misaal bu jaaroon ci loxo Alioune Badara Ndiaye boobaa mën naa xool ku ko doy rek ak ku mën di doon moom mooy xool ci gan anam la koy wutee. kon ki war a teewal réew mi waxtu wu ne rek ma ngi aju ci càkkutéef gi ci kan la jaar. waaw ndax dafa bari ñu fi nekk ñoo xam ne càkkutéef gi mën naa jaar ci seen loxo moo xam ak mbootaay la moo xam ak nit la. ñetteelu laaj bi mooy dañuy seetlu ne xale yi dem ci jongante yi bitim réew yëpp dafa féete benn gox ci at yii. loolu li koy sabab mooy nanu xool rek jongante yi am ci biir réew mi li ci xew mooy gis nañu ne ñaari at yi jàll nii ñi ci ëpp ci ñi ci ràññiku ci gox bii lañ féete. loolu nag bu fekkee bitim réew ku fa bëgg a yóbbu kenn da ngay tànn koo am yaakaar ci ñi nga xam ne ñoo ëpp ak ràññiku ci réew mi rek ngay mën a tànn. ñooñu nag bu yàlla defee mu am diggante boo xam ne daa féete benn gox tànn ga ca gox boobu doo nga lay mën a doon. loolu rek la bu walbati ko woon dem ci beneen gox it waa gox boobu ñoom ñooy dem ndax ñi tànnaate ngir bëgg ku teewal réew mi ca bitim réew da ci am ñoo xam ne dañuy bëgg lool ka ñi tànn doon ku ràññiku. loolu nag bu fekkee jongante bi ñu amal ci biir réew mi ñi ci ràññiku ci gox bii la ëppee ci at yi kon tànnub ñi dem bitim réew it faw gox bii rek lay mën a féete. waaw yaakaar naa loolu jotewut ak dara laajub lan nga yaakaar ne moo waral gox bi amul ràññiku ba yëf yi féete fi. bu fekkee dana doonu laaj bu ñëwee ñu wax ci suñu xalaat. waaw nan la ñuy àttee ab xale buy jàng nan la ñuy teqalee xale yi ba xam ne kii moo gën a jàmbaare moo gën a yelloo daal toogu mu njëkk bi ngañaay li. loolu danañ ko tànn ci ñeenti mbir. mokkal gi danañ ko tànn ci
rafetuk njàng mi mooy setuk njàng mi. danañ ko tànn ci baat bi am na lu ñu ko jagleel. dana ko tànn ci maanaam ni muy jori ko waaw ni muy jori ko mooy bu dee mokkal gi moom xam nga ko mooy na bañ a yàq maanaam taxawut daal nga xam ne ba mu yàgg baat bi ci topp xamu ko wala mu jël mu tëb ab baat wala mu juutal ab baat ak yi demee noonu loolu mooy beneen bi ci topp mooy njàng mu rafetuk njàng mi mooy beneen bi ci topp mooy njàng mi rafetuk njàng mi mooy waat yi baat bu ne am na barab bu mu war a génnee ci gémmiñu doomu aadama buy génne it am na aw melokaan wala ay melokaan ab baat gën ngaa gàtt ñeenti melokaan ba juróom dana ko am gën ngaa néew waaw baat yi nga xam ne mooy baati alquran yi baat bu ne lu mu gàtt gàtt ñeenti melokaan dana ko am su ko defee nag léegi loolu bokk na ci li ñuy nat ndax baat bu ne mu ngi génn barab ba mu war a génnee ci gémmiñ bi muy génn it ndax lam làmmoo ci melokaan ñeent yëpp ñëwandoo nañ nga xam ne benn waru ci manqué bu fekkee ñeent melokaan la am wala juróom ndax yëpp ngi ñëwandoo benn bu ci manqué rek ña lay àtte xereñ boo xam dañ koy yëg daal di la koy marqué ba tey neexaayu baat bi am na luñ ko jagleel am na luñ jagleel it ni muy jori ko mooy ni muy tegalee njàng mi daal dafa war a rafet wartu pëccëxoo lii xaw a gël bu mu am ay gëll goosi daa war a maase loolu it am na lu ñu ko jagleel fëgg ak weñ googu ngay dégg noonu loolu lu am la maanaam jumtukaay ju ñuy jëfandikoo la ngir yëgal nit ki bu tàbbee ci njuumte ndax nit ki du tàbbi ci njuumte rek ñu waxal ko dañ koy fëggal ak weñ ba xam dana ko mën a xamal boppam bu ko xamalee boppam waxal ko boppam ci la ngaañ li gën a néew su fekkee nag dafa ko nattu boo xamul ko boppam bañ waxal ko boobaa lañ ko cee dagg ci lay gën a bari loolu moom kon ni ñuy màndaxee ak ni ñuy xaymaa xale yi seenum njàng ba mën leen a teqale ba mën a xam ku jiitu ku ci topp ku ci toppaat ba ka ca mujj moom mënees na koo tënk ci loolu. ndax mos naa génn ànd ak ab xale waaw mos naa génn ànd ak ab xale dem Dubai alxaaji Cheikh noo àndoon foofa bu fekkee tànn nañ la nga war a dem bitim réew foofu ñoom ñooy gàddu lépp ñooy gàlloo lépp amul lenn loo xamante ne yow danga ko gàddul sa bopp maanaam jëmmi li lay yóbbu ci roppalaan geeg jëmmi nekk waay ba barab ba nga xam ne fa ngay nekk ak sa dem ak sa dikk amul lenn looy gàddul sa bopp lépp ñoom ñoo la koy yónnee kayit wi lay may nga dugg ci réew ma am fa ay fan ya nga fay am ñoom ñoo koy lijjanti la ci war ñoo koy def léegi nga de li ngay fay ngir li lay yóbbu dem ak dikk loolu ba tey ñoom ñoo koy fay yëpp dañ la koy yónnee rek boo demee sab nekkuwaay it ak sa xéewal li ngay xéewaloo sa añ ak sa reer ak sa ndékki yëpp ñoom ñoo ko gàddu ak boo waree dem fenn ak boo waree dikk yëpp ñoom ñoo ko gàddu am na ay barab yu mata nemmiku ca gox yooya ca réew ma ñoom ñoo danañ tànn barab ya fa nga xam ne tey ñi nga xam ne dañuy dem ci ay dëkk te xool yi bañu kump barab sàngam ak barab sàngam ak barab sàngam rek moo leen tax a jóg ñoom danañ xam loolu barab yi mata dem yëpp danañ la fa yóbbu ngir nga nemmiku ko dañ ci kump ca barab boobee loolu moom noonu lay demee li ma naan baat bu ne baat dana làmboo lu gàtt gàtt ñeenti looy jublu ma ci baax a baat waaye looy laa jublu baat dana làmboo lu gàtt gàtt ñeenti melokaan jublu ma ci jëmmi baat waaye looy laa jublu looy yi nga xam ne moom la ñuy bindee alxuraan looy wu mu ci mën doon rek lu mu gàtt gàtt dana am ñeenti melokaan ba juróom sax daanaka gën ko gàtt waaw ci misaal ñu ne la baat sa looy sàngam day duuf melokaanam la wala nooy wala ubbiku wala
amuk déey wala amuk dëgër ak ñàppaaral dégg nga de wala ak day yéeg wala day wàcc mu ngoog wala day tallaxi boo koy jàng day tallax du taxaw benn bërëb waaye day tallax wala day taweeku wala ñu ne daa nooy wala ñu ne daa ñagas daa rattax wala daa ñagas yu mel noonu daal mooy melokaan yi nga xam ni aw lay lu mu gàtt gàtt dana ci boole juróom te boo koy tudd nag juróom yëpp amul sax benn bii moo ñëw bàyyi ba ci des waaye juróom yëpp ay ñëwandu nga xam ne benn bu ci manqué rek ko xereñu alxuraan dana yëg ne yow kat lay bi nga koy génn am na aw melo woo ko joxut ci melo yim jagoo waaw laaj bi ci suuf mooy ndax Dubaay kese laa dem déedéet dem nañ Makkatal Mukarrama ba tey foofu it lii ñu wax ci Dubaay rek moo fa am bépp barab bu mat a dem ni ki Madina xam nañ ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd danañ la fa yóbbu nga siyaare fa danañ la yóbbu ca warab ya nga xam ni dañoo am mboor nga sànni sa bët nemmi ko waaw ndax léegi am na ay xale yu génn dem buñ demee jongante duñ jël toogu yu njëkk yi xam nga ab jongante bu mën doon ñoom dañuy tànn ne lim bi nu mën di toll nangami toogu rek la ñuy tànn ñoom la ñuy tuddee ñi nga xam ne ñoom ñooy waada yi waaw ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi daal ci misaal ñu ne ñi fi teew de mat nañ téeméer waaye nag duñ weesu fukk ci ñi ñuy tànn nga xam ne ña ci des nag firndeelu ne duñ leen jox ay neexal waaye nag ñee ñoo yor neexal yu duun ya ñoom ñoo jël neexal yu duun ya wala ñu ne juróom la ñuy tànn wala ñu ne ñett la ñuy tànn léegi waxtu ne rek li ñuy wax mooy ndax diw sangam bokk na ci ñeñ jox neexal yu duun ya ñi nga xam ne daal ñoom lañ takkal ay kii ay raaya léegi waxa kay loolu danay am ñoo xam ni buñ demee duñ dugg duñ bokk ci ñiñ takkal ay raaya waxuma daal sax di jël raw gàddu toogu bu njëkk wala ñaareel wala ñetteel am na ñoo xam ne buñ demee duñ dugg sax ndax bu njëkk xamuñu woon lu jiitu at yii nii ndawi Sénégal yi ku ci dugg ci barab yi ñu joxee ay raaya moo xam jongante bu ñu tànnee juróom la wala fukk bu mooyee ñooñu ma la tuddal xamuñ fi ñu ko doon def ba ci jamono jii loolu lu mën a am la loolu mënta ñàkk loolu yombut de am réew moo xam ne nga àgg ci dayoo boo xam ne saa yoo demee ci jongante yi rek faaw da ngay jël toogu yee ca kaw wala nga dugg loolu yombut de waaw loolu luy am la kay beneen laaj bi mooy ndax léegi lan moo waral ni njàng mi ñuy wax njàngum tajwid tasaaro li ko sabab de mooy xëttaloo ak gëndaloo li nga xam ne moom la adduna bi def nga xam ne léegi daanaka léegi moom kumpa amatut mbir dañ ko daa dégg fi barab mu féete foofa rek ñi miinee leen ko ñoom kese waaye léegi nag léegi daanaka rawatina nag lépp day dugg ci li suñu borom wax ne suñu borom li mu wax ne moom moo wàcc alquran moo koy sàmmal boppam loolu da ciy dugg ndax nii mu tasee nii bu yaakaar ne Sénégal rek la yaatu nii waaye léegi ci gox yëpp ak ci adduna bépp ci dëkk yëpp la dox am na dëkk yoo xam ne miinu leen woon ci ràññeeku te léegi dañuy ràññeeku lool ci xeeti jongante yi loolu nag li ko gën a sabab xeeti jongante yi am moo xam biir réew la moo xam biti réew la loolu bokk na ci li ci gën a liggéey li ci am taxawaay bu rëy rëy sabab la ci daal bu dee ci suñ gox yi nag li tax mu tasaaroo fi lu mel ni loolu ma la wax ci la waaye mën nga cee teg rek ne daa am ñu génnoon ci suñuy ay saa Sénégal yu génnoon dem ci réewi naar yi ci misaal jàng ko man ko ñëw toog di ko jàngale waaw bu ñëwee di ko jàngale nag mbokki suñ daara yi babbiku ak doole dëgmal leen di ci góorgóorlu seen kem kàttan ñooñu xam nga ne mat nañoo fay mat nañoo ñaanal mat nañoo gërëm mooy suñ sëriñ soosu nga xam ne ñoo génnoon dem jàngi ko ñëw di ko xamalaat mbokki Sénégal yi
maanaam mat nañoo delloo njukkal, mat nañoo xam, mat nañoo ñaanal, mat nañoo jàppale. yàlla leen yàlla fay, yàlla leen yàlla sàmm. beneen bi ci des mooy léegi ndax kum neex baral kum neex ñàkk baral sago la ci nit ki war a defee mënees naa wax ne lu war la de waaye day amuk teqale. doonte nag laaj bii nga laaj nii laaju boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo sori ci wàlla gii la te xóotal ci la te nun ay dong rek lanu yuy door àggagun ci benn dayo boo xam ni dana mën a dékku yenn laaj yi waaye daal li nu dégg suñu sëriñ si di ko wax daal mooy war na waaye nag war gi ak yaatu am na ci. mooy ki nga xamante ne bii moom mën na ko nga xam ne amul ngànt ci jàngee ko bu ko jàngewu day bàkkaaru. ki nga xam ne ba tey mën na koo jàngi nga xam ne amul lenn lu ko tënk ci jàngi ko ba tey mu ñàkk koo jàngee wala mu doyee dal ko wala mu di ko weddi kooku ba tey am na bàkkaar. waaye ki nga xam ne nii nag moom xëy na moom ma ngi ci gox boo xam ne noonu la ci jotee comme suñu mag yi fi jaaroon nga xam ne ñoom noonu lañ jotee woon ci alquran jàppoon nañ ne noonu mooy alquran di gën a rafet nga xam ne lépp lu ko mën a gën a dëgëral ak lu ko gën a mën a taaral sax taxaw nañ ci seen kem kàttan mooy xeeti boole yi nga xam ne moo fi amoon ak ay tënk ak i takk-takk yoo xam ni booy xool loola jàng tajwiid ko gën a woyof te dañ ko doon mokkal bu baax. téere bépp alquran jëpp ab kaar boo bind kaaru isib boo bind booy beqi bu ñu lay beqil sam mbeqi dana la ci jox ay boole muy ay tënk ak i takk-takk yoo xamante ne bii yii day dellu ci bindiin wi lii day dellu ci luy tax nga gën koo mokkal. waaw léegi loolu yooyu noonu ak yaatu am na ci ne incha allah suñ borom ci ak mbaaxam daal ak yërmaanam ji yaatu da leen nangul seen yéene ak la tolloog ñoo loolu it ba tey ci jamono ji koo xam ni ba tey moom noonu la ca jotee wala am na tënk ba mu demee ba xam ne tajwid lu am la am na lu ko gaar ba mënu koo jàngit mën naa tàbbi ca loola. waaye ala kulli xaal daal soññe bi mooy jullit bu ne jéem a góorgóorlu jàng alquran te rawatina jumtukaayu jàng yi ni mu yaatoo léegi sunu sëriñ su baax si ndeysaan jàngi ko ba ñëw andi ko jàppandal ko lool yéwénal ko lool jaayun ko laajuñ ci xaalis fayekuñ ci loolu dañ ciy soññe bu baax suñ bopp lañu ci soññ ci mbokki taalib yëpp ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ci fexe jàng alxuraan te fexe koo jàngee tajwid te di ko jàngale it yaakaar naa yoon wii ñu tegu bu tegguwut ak ni muy lawee nii dana mujj lii kenn du ko defati ab laaj ndax day yaatu koo xam ni kenn du ko defati ab laaj. Sëñ Badara ni ma la ko waxee rek li ngay laaj ci ay xeeti riwaaya ak ay xeeti xiraa la ma la waxoon sànq rek moom laay baamu ci laaj bi mooy am na ci laaj yoo xam ne moom yu ma tiimle ti sut ma dama la cee tontu day tegu rek ci loo xam ne dégg nañ suñ sëriñ si wax ko waaye du caagi nag man dama koy tontu ngir ne dama caa xóotal daa dun saa mbir loolu bëgg naa ko leeralaale waaye daal njàngeen yu wuute yeeg nettali wiin yu wuute yi waaw loolu yépp wér bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana nuy dégg sunu sëriñ si di wax ne alquran yàlla da ko wàcce ci ay anam yu wuute mooy anam yooyu nag yu gën naa bari lii waaye yii ñi yor nii muy ñaar fukki nett liin ñu koy wax fukki njàng yiin moo xam yi ñu tuddee yu ndawee yi moo xam yi ñu tuddee yu mag yi mooy yi nga xam ni mooy yi gën a siiw gën a tasaaroo jaar ci sunu sëriñ si jaar ci kilifa yi di jokkaloo amuk càllal ba yëg si ci nun soo defee nag moo waral nga dégg njàngeen yu wut yooyu kii di wax waqir na kii di wax waqar na kii di wax fii buy wutikun na kii di wax fii bii wutikun na waaw ak yu nu demee ak lu mel ni loolu ngi wax alaykum kii di wax alaykum anfusakum la yadurukum kii naan alaykumu anfusakumu la yadurukumu man dal waaw
kon wuute gi loolu la loolu moo ko waral yëpp yu wér la bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da dina gox bu ne nag am na netti liin wu fa gën a fes woo xam ne ñoom moom lañ téye ni ki gox bi nettali lip sunu njiit Warsh tasaaroo na fi lool waaye yëpp wér bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am cislay lu wóor akuk càllalo akuk toftaloo ba yëg si ci nun yàlla na nuy ci suñ borom jëriñ ñaata xeeti njàngin moo am loolu moom ni ma la ko waxee rek bari na lool waaye dafa am yoo xam ni mooy yi nga xam ni moo amuk càllalo akuk jokkaloo gën a fés nga xam ne mënees naa wax ne mooy yi ci gën a wér bu fekkee mënees na ko waxee noonu loolu moom fukki njàngin la njàngin wu ne day am ñaari nettaliin ab nettali boo xam ne day am tuuti ay wuute yu mu am ak nettali ba ca des ñaari nettali yooyu boole moom la ñu tudde wenn njàngiin kon loolu fukk la fukk yooyu nag dañ koy tuddee yu ndaw yi ak yu mag yi yu ndaw yi liñ ci jublu mooy yu ndaw yi mooy yu mag yi rek da di ne maanaam la ñuy tuddee yu mag yi Warsh bii ma nga fa Qaaluun bii nekk fa boo demee Warsh bi day am luñ ca yokk loo xam ne amul ci fii ñuy tuddee yu ndaw yi yooyu nag ay kii la yoo xam ni xam naa ne dana laaj nga dalal fi koo xam ni moom am na ak xóotal ci fii ngay wax ak man sut ñi àlliwoo mu mën caa gën a xuus gën laa wax lu sabab loola ak fu loola bàyyi ko waaye ala kulli xaal daal ak lu mën a am daal loolu moom fukki njàngin daal mooy yi gën a siiw waaw kay Sëriñ Alioune Badara maanaam ñàkk roy naar yi maanaam arab yi nit ñi jàngee ndax mënuñoo jàngee rek nun ci suñu làkk bañ a roy kenn maanaam xam nga bu dee njàngam alquran moom rawante yi di am nii muy jogante yi da ci xaw a feeñ nag ndax am na nu mu dee nga jàngee ci sa làkk maanaam daal bañ a roy kenn njàng mi mën naa bañ a génn bañ a mel nenn ni rawatina boo génnoon bitim réew tey di jàng yenn xeeti njàng yi ba ci Mauritanie yooyu ngay wax kat seen njàngin yooyu buñ ko yóbbu bitim réew ci yenn jamante yi duñ am dara waaw li ci tane daal mooy nit ki moom nay jàngee baatu boppam bi bu fekkee da cee bëgg def ay xeeti wayantu na ko defee ci baatu boppam waaye nag ak aay nekkut ci roy it nag bu yàlla dogalee nga am koo xam ne danga ko mën a roy te boo ko royee mu neex li nga xam ne Mahmoud al-Husari fii lu ci bari ñu bari moom lañu roy loolu it baax na lool te dana dimbale ki nga xam ne moom mooy jàng moo xam day jàng ñii rek moo xam ci ab jongante la nekk waaye nag lu mën a xew daal loolu moom du ab jafe-jafe daal ci diggante jàngee suñ baati bopp yi ak toppandoo ñeneen loolu moom gàllankoor amu daal li am solo daal mooy njàng mi na wér ak kàddu goo ko mën da jàngee na wér te set rek waaw kay soxna Ndate ngañaay li mu def nii boo ko doon natt dayoo bi maam dayoo bu kawe de la am ndax dayoo bu rëy ndax jongante la boo xamante ne bii mënees naa wax ne ci yi gën a rëy ci adduna bi la bokk ndem nekkul bi gën a rëy te juróom fukki réew wala ay mbootaayu jullit yuy dund ci gox sàngam teew nañ loolu it war nañ koy leeralaale maanaam bu ñu waxee juróom fukki réew xëy na wala juróom benn fukki réew ñu ngi ci jublu juróom fukki daa jaxasoo ci diggante ay réew ak li ñuy tudde ay mbootaayu jullit yoo xam ne dañoo nekk foo xam ne réew moo xam du réew moom jullit ya fa nekk mbooloom jullit ma fay dund daal mbootaay ga ñu koy tuddee colonie léegi ñooñu ñoo ciy teew ñooñu nag yaare day doon ay réew yu ràññi ko lool ci njàng dañ ciy teew ndax bu dee bu soxna Ndate mi libi dañ leen a xam lool ci buñ ñëwee yaare duñu xëccoo lu ci bari daal buñ ñëwee ñoom seen nettali Qaaluun boobu la ñu indi rek daal di jël yi fi dem seen yoon
ndax dañoo ràññi ko ci mokkal lool. beneen bi ci des mooy lu mel ni Égypte maanaam Égypte ñoom itam bu ñëwee rek bu ñëw kii Misra ak maanaam Algérie ak Tunisie ak lu mel ni Amérique ñoom itam léegi dañoo ràññi ko lool ak li ni mel daal Angleterre. su ko dee nag looloo waral moom mu doon koo xam ni mu ngi doog a génn dem bokk ci joŋante bu amee noonu dayo amee noonu xëccoo ba teeng lool te jafe nga mën a góorgóorlu amuk dëgër def njàmbaar gi ba jël nga ñaay li doon waa daw joŋante ba loolu lu rëy rëy la loo xam ni du jëf ju ndawe yàlla na ko ci borom sàmm te aar ko te def ko mu doon mag mu barkeel. waaw kay bu dee joŋante bii nga xam ne nag mooy daw jamono ji nga xam ne sunu ndaw li nuy dippee Serigne Modou Mbacké moo fa teewal Sénégal ca Koweït moom itam ñeenti banqaas la banqaas boo xam ni mag ñi mokkal alquran te man ko njàngin wu rafet ñoo ci nekk ak banqaas boo xam ni ndaw ñi mokkal alquran jëpp te man ko njàngin wu rafet ñoo ci nekk am banqaas boo xam ni mag ñi mokkal alquran ci fukki njàngin yi nga xam ne mooy yi ma doon wax sànq yi gën a fës ñoo ci bokk am banqaas boo xam ne njàngum diibal la ak wayantu njàngum diibantu ak wayantu waaw léegi nag banqaas bi ne danañ ci tànn juróom mooy ñi nga xam ne ñooy ñi nu takkal ay raaya nga xam ne ñoom ñooy yéeg ci tuwëj ga nga xam ne danañ ko samp ca barab ba nga xam ne ca lañuy amalee feeñalu njuréel yi su ko defee nag léegi sunu ndaw la li ëpp solo ci liñ ci mën a wax rek mooy teewal na Sénégal teewal leen wu ràññiku wu rëy yëkkati na bopp sénégalais bu ne mu jëm ca kaw ku sa ngéemoo nit siggil na sa bopp ba nga mën a su fekkee yaa ngi doon sajj say xefit léegi mën nga koo ubbi waaw nga xam ne nor yi amoon ci réew mi yëpp mel na ni mënees naa wax ne noddanti na ko li fi desoon ci ay nor ba tax na daal kon taxawal na fa taxawaay bu rëy Sénégal nañ ko bàyyi xel bu baax te sargal ko te jaajëfal ko ndax day am loo xamante ni bii ay njuréef lan ngay jël ndax da nga jël toogu bu njëkk wala ndax da nga bokk ci ñi yéegal ca tóoj ga loolu du ci amati solo li ci am solo mooy jongante bi alquran ak xëccoo ci wàllu alquran nga mën caa bokk ñi nattu la gis ne mën nga caa bokk nga jàng ñëpp seere na def nga sa kem kàttan rek moo ci ëpp solo su ko dee kon ñu ngi ñaan suñu borom bi nga xam ne moo yor nga ñaay moo yor yëf lépp ma ngi ci loxom bi yadihi malakuutu kulli shay'in ñu ngi ñaan mu defal ko nga ñaay ak ko ràññi ko bu baax ci kanam ay nawlem foofa di séentu bu baax rek insha allahu taala bu subaa ñi xëyee mbégte mu rëy suba ci waxtu juróom-ñaari waxtu ci suba gi ci suba tuuy rek suba teel rek ci la ñuy tàmbali yëngu-yëngu yi jëm ci feeñal résultat yi ndem soob na yàlla. li may jeexalee mooy sant waa banqaas bi di wax nga xam ne seen liggéey bu rëy bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ci làkk wi ak mbindiin wi léegi noppal nañu nit ñi bu baax ndax booy dawal am mbind day yomb lool te seen liggéey bu rëy bi moo ko waral ak itam di leen jéggalu bu baax nag ndax amoon nañu yéene bu baax ba nu kiiloo nu wéel jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ba léegi sax nag dàqun jàpp ci daal ci anam gun ci mën a jàppee amoon nañ yéene yi ba am yun tàmbali woon sax waaye dañoo mujjoon rek yëf yi tànc ñu rawat na yii fi jaaroon nii xeeti waajal jongante yi nga xam ne moom lañ dëgmaloo nag bañ boo ca demee diirub jongante beeg bu weesoo fan yi nga xam ne da koy am xaw a mel ne lu dalloog ak yu demee yi ca aju ci ay mbir loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax lañu ci tàmbali woon mënuñu koo wéyal waaye nag dàqun ba léegi dellu si ci ndax saf nañu lool te dimbali nañu lool te li ñu defal ñun xam nañ ko leneen li ci topp nag
beneen bi ci des li may tëjee rek mooy nu gën a góorgóorlu gën a téye li nu am mooy alquran xam ne alquran ku ko xas am amatul lenn loo xamante ne bii war nga koo xoolati nanu ci mooy bu baax a baax téye ko bu baax jàpp ci doyloo ko wóolu ko te sellal ko te yàlla tax te def ci sunu kem kàttan te bañ a ñee kenn te li nu am nii muy njàng mu tasaaroo mii ak njàng mu rafet mii nu fexee xool li tax mu sax ak li tax mu gën a yaatu nanu bañ a jàpp ne yegg nañ ci njobaxtan la daal di sànni karawaas déedéet nanu gën a takk suñuy laxasaay feddali laxasaay yi gën koo ñiit nan ñiit suñ laxasaayu ndigg nañ ko gën a ñiit buñ ko teengalee te gën a góorgóorlu bu baax a baax xool li ci kanam nu fexe li ci kanam gën a rafet gën a taaru gën a rafet gën a yaatu ba nu koy teg ci loxoy suñuy doom ak suñuy sët ñoom ñu tamit wéyal ko def ci loo xam ne nun ñii defuñ ko ci woon di la sant bu baax yow mii nga xam ne yaanu dalal di sant waa Kippaango gi yëpp moo xam Kippaango benn la moo xam ñaar moo xam ba maanaam limu Kippaango yi fi mu yem ak képp koo xam ni ma ngi aju ci banqaas bi di wax njiit yeeg yëpp ay sëriñ seexloo ak sëñ ma yéeréeg noo ngi leen nuyu bu baax di leen jéggalu bu baax di leen ziar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu